Rewmi 24 TV. Amadou Ba sonkorisé à Bignona. Amadou Ba ñoo na dëkk Sonko. mi ngoo ko yéen a ko gis Amadou Ba daal dinay sonn lool mook ak patron Macky Sall mi nga xamante ne jamono yi semaine de la sonkorisation lañ ko tudde fépp fu ñu dem rek moo xam Macky Sall la moo xam rek Amadou Ba la gis nañ la xew ca Géejawaay Macky Sall sonkorisation bu tàng jër lañ ko fa def comme tey Amadou Ba ginnaaw ba mu duggee ca diwaanu Casamance ndaw ña nga génn tongale ko rek mu mel ne rek sàcc ndax fépp fu ñu ko gis rek di ko yuuxoo libéré Sonko mu mel ne jamono yi kon kii di Macky Sall ak Amadou Ba candidat bi nga xam ne moom la sampu daal dinañuy sonn lool ba gën a sonk sax ba gën a sonn Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne jamono yi ña nga ca prison bu Cap Manuel ndax Macky Sall mi ku ne xam na ne jamono yi nguuram jeexantal bu nar a ñaaw rek la am ndax askanu Sénégal yépp fépp fu mu dem ci 14 régions yi rek ñu koy yuuxoo yi métti rawatina nag ci diaspora bi kon mu mel ne sonn nañ lool ñoom ñi di waa Benno